يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين زار asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi niñ ko baaxoo di defee ci saa yoo xamante ni ndajem lislaam am na ñoo ngi fii ci Touba Rimini xam ngeen ni sunu waajur yu baax yi sunu baay wax nañ ba pare ñu nekk fii nag taxaw ak suñuy yaay ak suñuy jigéen ñoom itam xam ngeen ni ñu nekk jàmbaar lool ci daayira Soxna Jaara yi bu ngeen gisee image yi amul kenn koo xamante ni maanaam ump na leen xamme ngeen leen ci liggéeyal Seexul Xadim waaye liggéeyal Soxna Jaara mi nga xamante ni képp ku ko liggéey rek Serigne Touba nga liggéeyal lu xew ci lu baax nag soxna yi ña nga fa xare Badar sax bu amee bu kenn daanoo jigéen mooy jël potum ndox dem jox ko kon jigéen yàgg naa am solo ci lislaam ñi ngi fi taxaw nag suñuy yaay ak suñuy kilifa ñoom ñëpp ñu fas yéene ñoom ñëwit fii feeñal seen yéene ci bis bi nga xamante ni mooy bis bu jaayante di ñaar fukki fan ci weeru décembre ngir jaayante ak Serigne Touba ci toolam yooyu nga xamante ni moom lañ bëgg a yokku ñi ngi dend ak suñu yaay di soxna Maam Bousso Ndiaye kon soxna Maam Bousso ginnaaw bi ñu sant yàlla tan ci àdduna bépp numéro yooyu ngeen gis ci écran bi képp ku am looy dugal mën nga ko cee jaarale kon soxna Maam Bousso tey daal bis la boo xamante ni bàq bi tooy na képp ku yor aw jiw boo jiyee dana sax te sa gàncax dana rafet ana tey ji lan ngay wax suñu mbokki jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ci àdduna bépp ci bis bi nga xam mooy bisub jaayante. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Fallou di sant suñu ñaari waajur yi di sant suñu mbokki kilifa yi nekk si kër gi di siyaare Sëriñ Seexuna di siyaare suñu mbokki jigéen yëpp di nuyu suñu mbokki jigéen yi di woote nag tey jii tooli Sëriñ Touba yi ñu woote ñoo ngi fii ci Touba Rimini ci salle bi di ko woote di ko yëgal suñu mbokki jigéen yi di ko yëgal fédération bi vice ñu yaakaar ne kuy liggéey Soxna Jaara tey suñ la wooyee ne la dañuy jaay fii dañuy jaay ay mètre pour Serigne Touba yaakaar naa danañ ci sabar lool te mètre yi kon ku ne xam ne lii liggéey Serigne Touba la ndax mètre fii ci Italie ñu koy jaayee 7,50 €. Loolu lu nu yàlla defal ak ndimbal lu nu Serigne Touba defal ak xet nan noo xet li ñoo ngi soññ nag suñu mbokki jigéen ñëpp nag ay jàmbaar lañ bu baax a baax maa ngi jégul na wax ji dafa xaw a kii mut maa wax jërëjëf. billahi mina seytaane rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen xanaa nag di woote rek jaayante toolu kër sëñ Touba bi di woote rek jaayante toolu kër sëñ Touba bi rek comme niñ ko daan defee rawatina sunu mbokk soxna yi surtout ñi nekk nag ci diaspora bi ñu ngi woo monde entier waaye rawatina ñi nekk ci diaspora bi nag ñoo ngi woo ñëpp rek fu ci waaye nekk rek ñu ngi la ciy woo ñu def comme nañ ko daan defee ñu jaayante ko ci jëmmi Serigne Touba ñu ngi ciy woo ñëpp daal ñu ngi ciy woo ñëpp di woo suñu mbokk soxna yëpp rek ñu ñëw fekk suñu ci liggéey bi liggéeyu Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ñu ngi ciy woo ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ak bu ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di woote nag kaddu soññe suñu kaddu yi nag kaddu soññe rek la ñëw ci liggéeyu sëñ Touba bi ñëw ci hectares yi ñuy jaay fii ñëpp ñëw jàpp si daal na fi mu nekk liggéey sëñ Touba moom amul tànku ginnaaw donc def rek incha allah rabbi moom dalay fayal boppam ñu ngi woon nag ñëpp képp rek xamante ne mu nga si jàpp rek nga ñëw jàpp ci hectares yi nii xeebu ñu yéemuñu incha allah rabbi ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn diaspora beeg ñëpp incha allah rabbi. aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen sant di leen ziar bu baax a baax di leen woo ci sunu jaayante bi bàyyiwuñu kenn mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen
bépp tarixa ñu ngi leen di woote di leen ziar jërë ngeen jëf. jërëjëf kon niñ ko déggandoo sunu mbokki soxna yi ñoom itam wax dëgg yàlla gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni maanaam ñoom itam yëkkatinde ko kon xam naa dañ leen di bàyyi ñu yeewu ko rek boole nañ leen ak Serigne Touba ak soxna Jaaratullahi ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yu fas yéene aajo ndax lu baax lu ñu mës a def rek ña nga taxaw kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit mbokki taalibe yi ca suba ba tey yéen a ñuy topp fii nga xam ne mooy Touba Rimini ci Italie muy bis boo xamante ni dañ koo jagleel lislaam waaye jagleel ko Seexul Xadim muy bisub jaayante nag kenn ku nekk xam na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam sahaaba yi jaayante woon nañ ak moom ba alxuraan naan laqad radiyallaahu anil mu'miniina iz yubaayi'uunaka tahta sajara jaayante googee ñu jaayanteeg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu nit noonu lañ fas yéenee jaayanteeg Seexul Xadim xam ngeen ni ca suba tey ñu ngi ci liggéey bi ñoo ngi dend ak sunu rakk yi di soxna Mbène mi nga xamante ni maanaam kenn ku ci nekk it xam nga ko ci télévision bi ngeen di jàkkaarloo muy tey sonal mu ci daan def émission bu am solo muy Faa Isine soxna Mbène tey nag bis la boo xamante ni bis bu am solo la ci lislaam waaye bis la boo xamante ni am na solo lool ci yoonu murit muy bisub jaayante ak Seexul Xadim ngir kër gi nga xam ne kërug lislaam la ñëpp bokk ko muy kër Serigne Touba dañoo bëgg a yokk tool ya woo jullit yëpp ñu ñëw jaayante ak Serigne Touba kon ana liggéey bi yow nan nga ko gisee. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ak suñu jëwriñ sëñ Cheikhouna mi nga xam ne si na moo nekk jëwriñ que sëñ Touba Rimini di nuyu suñ papa yi ak suñ yaay yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. waaw comme ni ko sëñ Moussa waxee rek tey moom dañoo woote bésu jaayante jagleel ko ci kër sëñ Touba Rimini muy tool bi nga xam ne si nekk amaloon nañ ko chaque année ñu ciy bay di ci génne loo xam ne si nekk dinañu dimbali lu bëri ci liggéey kër sëñ bi. léegi nag suñ papa yi amoon initiative boo xam ne mooy beneen tool boo xam ne den na ak tool bi nekk ci kër sëñ bi ñu bëggoon koo jënd léegi mu nekk idée bu rafet léegi nag ñu woote ci jaayante léegi ñu ngi ciy woo suñu mbokk yaay faal yi ak suñu mbokk baay faal yëpp wax ne que liggéey bi moom suñ loxo la nekk parce que suñ papa yi moom liñ mënoon def nañ ko mooy gunge ñu bañ agsi fii kundi nag li ñu war mooy jéem a topp seen tànk jéem a xool li nga xam ne si nekk mooy jëmale liggéey bi kanam ñu nekk ci kundi di leen soññaat bu baax rek képp xeebuñu dara mais 7 € lañ wax par mètre carré ku nekk rek yéene bi nga am ci liggéey sëñ Touba fii da nga ko mën a tàmbalee kundi di leen woowaat yéen ñëpp di leen jaajëfal di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf ci kàddu yu am solo nga xam ne sunu rakk yi yëkkati ne ko di suñuy jigéen soxna Mbène Ndiaye macha allah yal na yàlla guddal fan yi xam naa kon dañ leen bàyyi ngeen yeewu ko rek incha allahu taala yal na yàlla doole defal tawféex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.